mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen ndax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ mën a raw ci xam te ne nag mooy faram gannaaw ba ñu génnee annoncé feebaru Balla Gaye nag yéeg na ci live réseaux sociaux di ci indi ay leeral waaye aussi di naqarlu annonce boobu ñu bàyyi leen ngeen si daan maanaam jikko ju ñaaw sax yàlla ci yàlla musa wax ma nga génne sa kàddu jëmale ci lu ñaaw parce que tey ñun dañ fay fekk ay référence yoo xamante ne ku ci mel ne Mohamed Ndao Tyson et en tant que mu def ci làmb yóbbu ko fu sori ak ñeneen aussi suñu papa yi mosoo leen dégg ñu jël kàddu bu ñaaw di ko wax ci ñun boo seetee Moustapha Gueye mosoo ko gis mu def ko mosoo gis Bombardier mu def ko mosoo gis Tyson mu def ko mosoo gis Baboy mu def ko ak yeneen bëri na daal donc ñun bu ñu bëggee làmb ñooñu ñoo tax ñu bëgg làmb mais da nga koy xool ci yow maanaam da nit ku nekk da ngay xool sa bopp nga peese sa bopp te xam ne am nga yaay am nga papa am nga ay mag am nga ay sœur am nga ay jarbaat loo wax ci ñoom tey mu metti la lu ñu wax ci moom mu metti la léegi imagine toi yow nga am yaay bëgg nga ko wax sa yaay dara est-ce que yow bëgg nga ko wax sa papa dara est-ce que bëgg nga ko wax sa rakk dara kon waroo ko wax rakk jàmbur waroo ko wax yaayu jàmbur waroo ko wax papa yi jàmbur lamb la milieu la boo xamante ne bu ñu war a respecté la aussi maanaam weccoo kàddu ma la jàppee dama lay nangam dama lay xoolal sa waay nangam ak nangam explication pour amateur yi bëgg loolu moo fa am wàll mais waajur yi ay dama lay di saaga di excité donc loolu bokkul ci làmb parce que tey bu benn signature la tey bi ngeen war a booloo tey waxante mais tey boo ma rombee ma romb la doo ma saaga du ma la saaga pourquoi pas tey léegi public bi ñëpp taxaw Sénégal yi les daal nga bëgg ci génne sa kàddu bu ñaaw yàlla ñu ci yàlla musal donc loolu nekkul lu rafet nekkul li nga xamante ne tey ëllëg ñun dañuy am ay njaboot te njaboot yi dañuy toog di ñu seetaan te kenn ku nekk ñaan nga yàlla sa nettalu bàyyi rafet yàlla nañu ko yàlla may képp kuy mbër donc moo di ñaaw wax dëgg yàlla man ni ma koy bañee noonu la ko mbëri ñëpp bañee léeg-léeg. boo nekkee jeune bëgg a évoluer dans ta vie bëgg a avancer il faut nga am ko c'est primordial il faut nga am ko bu nekkee da ngaa bëgg a tekki sa life bi ci njëkk mooy audace soyez audacieux messieurs dames soyez audacieux audace mooy sañ-sañ li nga xamante ne ñëpp dañoo jàppale ne dafa compliqué dafa metti yow da nga koy def sans problème audace moo lay permettre nga mën a jël yenn décision yi audace kese moo la ko mën a may audace mooy tax nga mën a def yu bari donc soyez audacieux oui parfois ça peut être mal perçu mais c'est vraiment primordial pour nga mën a dem audace sax mën nañu wax mooy am fit am sañ-sañ donc soyez audacieux vraiment c'est important soyez audacieux deuxième bi mooy da ngaa war a soigner sa apparence physique monsieur dames soignez votre apparence physique jamono fi mu toll léegi les gens jugent les gens sur leur apparence physique faire du sport soit élégant il faut avoir une bonne posture il faut s'habiller bien il faut être propre il faut ngay xeeñ neex c'est très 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 important troisième bi nag mooy il faut avoir l'art de parler maanaam une bonne communication monsieur dame communication ñëpp ko mën a jàng nekkul loo xam ne ngay juddoo moom am na ñoo xamante ne c'est naturellement mais ça s'apprend savoir communiquer boo nekkee jeune bëgg a évoluer savoir communiquer c'est vraiment primordial c'est vraiment indispensable monsieur dame c'est indispensable il faut apprendre à communiquer oui il faut apprendre à communiquer quatrième bi nag mooy il faut être persévérant boo nekkee ab jeune waroo premier obstacle rek nga bàyyi nga xaati déedéet quand tu es jeune il faut être persévérant fi nga gën a mën a solider fi nga gën a mën a taxaw faire face aux épreuves mooy fi mu gën a méttee parce que souvent liy neex mu ci ginnaaw oui donc soyez persévérant c'est très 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 important cinquième bi nag mooy wàññi say bëgg-bëgg boo nekkee jeune dafa nekk période boo xamante ne da ngay xam nga bëgg-bëgg yi day bari genre li lay distraire dafa yomb notamment boo nekkee góor xam nga jigéen sexe les drogues fii ay tox fii naan fa tout ça là c'est des choses qui te distraient reste focus reste concentré
boo nekkee jigéen c'est la même chose parce que dafa nekk période boo xamante ne genre en mode da nga nekk sa diggu doole daal li lay tànte dafa bari mais il faut que tu puisses nga xeex ak sa naf su bakkan yenn détails yëpp que tu puisses mettre de côté oui c'est primordial kenn waxu la bul dund profiter de temps en temps mais bul jël loolu def ko priorité des jeunes yu bëri loolu lañ jël def ko priorité bu ñuy liggéey sax dañuy liggéey pour am tuuti mën koo dépenser ci yooyu non fixe-toi des objectifs pour gagner un tuuti d'argent investir defal des trucs fais des bails defal osel nga def donc voilà li nga xamante ne moom laa bëggoon partager ak yéen monsieur Lam n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires en attendant prenez bien soin de vous et à plus.